mbokk yi mu mel ne vidéo bi nga xam ne nag moo nekk fii ci miso bi dafa am li nga xam ne nag moo di ay jafe-jafe ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekk bëgg a voté dañu leen di xamal ne fii nga xam ne nag fi lañu daal di ñëw ñëpp li nga xam ne nag moom moo di seen bureau de vote kon nag mbokk yi. asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax di leen jaajëfal yéen tout la presse bi yëpp quoi seen liggéey rafet na depuis ci suba ba léegi ñu ngi fii ci Touba Mbousoo bi bureau numéro 5 et tous les bureaux particulièrement ñu ne ñu lu ngeen fi wote te man mii di wax ak yéen maa ngi tudd Sidi Niang sama tur mi ngi ci liste électorale bi ci fichier bi 2019 fi laa wote élection législative fi laa wote en même temps local en plus tamit élection présidentielle 2024 fi laa wote tey mu ñëw di wote ñu ne ma mënoo fee wote pourquoi pas te sama tur mi ngi ci liste bi te loolu daal na fi ñu bëree bëri du meenu man yaa naa des centaines de personnes ñu ngi fi ñu leen di jaabanteloo al azar bu soobi ñuy dem ak dikk mais mënoo wote te amuñu benn jafe-jafe lu dul que ni seen électeurs yi dañ ko jëli te man depuis 2019 sama carte bii moom laa yor moom laay wotee fii ma wax ak yéen bu demee ci biir bureau bi buñ ko vérifié di ngeen ko gis sama tur mi ngi fi lépp légal na te nungul ñu wote ça c'est grave maintenant oui ça c'est grave vraiment li daal ñaaw na te tamit vraiment voilà kon mbokk yi dégg ngeen ni mu ko waxee mu mel ne jafe-jafe dañu am pour voter fii nga xam ne nag moom moo di ci Mbousoo bi ndax bu ñu ñëwee pour voter dañ leen di xamal ne faneen ngeen war a daal di voter ji mu mel ne nag loolee tax na ñu bëri ci li nga xam ne nag moom moo di askan wi nga xam ne ñooy yeewoo fii nga xam ne nag moom moo di ci Mbousoo bi mënuñoo daal di voter mu mel ne nag loolee métti na leen bu baax a baax waral ki nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñëw def li nga xam ne nag moom moo di ab visite fii ci ñi nga xam ne dañ leen transféré ñi nga xam ne dañ leen a transféré tey jii nii duñ leen permettre ñu kon te ñoom ñoo jël ñenn ñi nga xam ne ci même cas boobu lañ bokk parce que dañ leen bindal seen ginnaaw daam al hasard te nee nañ leen wax nañ defaral nañ leen carte yu bees te ñoom kenn yëgu ko ci kenn amul information bi ni defaral nañ leen carte yu bees ñooñu nag dañoo ñëw fii la présidentielle fii lañ voté seen tur mi ngi ci fichier bi boo duggee si wër ndomb mooy kii bi application bi da nga gis ni bureau bii lañu war a voté nga gis ko lépp mi ngi fa boo ñëwee ñu xool sa tur ñu la doo voté ñenn ñi nga xam ne arrangé nañ leen gis nañ ko ñu bàyyi leen ñu voté te même cas bi la loolu nag moom moo tax ñu ne ñu dañuy taxaw terme ni ñu dimbali nit ñi nga xam ne ñii dañu voté man barki seen tubaab voilà bureau numéro 6 bi ak numéro 1 ñu bàyyi leen fa ay am na ñoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu jàpp loolu am na loolu am na léegi nag lenn lañ soxla diligence nañu bàyyi nañ permettre ñëpp mën a voté nañ wax préfet bi moom mi fi ñëwoon sous préfet bi ñëw na fi na delloo na def dérogation nit ñi mën a voté c'est un droit absolu il faut que nit ñi def seen droit waaw bismillah da nga ñu déglu waaw problème bii nii moo amoon ci présidentielle yi jàll waaw moo amoon Sam Boukhatul Moubarak mooy problème bi problème bi moo amoon Sam Boukhatul Moubarak dëgg la mooy problème mu duplicata yi ngeen doon dégg exactement ndax dafa bëri transfert électeur yoo xamante ni au lieu que sous-préfet communiqué ci ne nit ñi di jël seen carte mais communiqué wuñ ci dëgg la ndax dañ leen a changé tamit sans seen yéen ngeen am ci ndigal ñoom changé exactement léegi nag ñoom da ngeen a waroon yéen da ngeen a waroon dem boo gisee ñu doon communiqué durant législative ndax démb dem naa sous-préfecture waaw nee na 29 personnes ñoo jëlee seen i carte waaw ci 600 personnes waaw ëpp na ko kon léegi jàpp naa ne problème la boo xamante ni sous-préfet rek moo mën a apprécier wala préfet boobu exactement joxe ndigal pour nit ñi mën a voté waaw mais lu mu dul loolu moom nit ñi mënu ko voté mais ñu dinaa ñaan leen sous-préfet wax ak moom ak préfet ñaan leen pour ñu mën a waaw cas yi ñoom bëri na lool bëri na trop bëri na lool c'est-à-dire ñi fi ñëw 80% yi dañu ñibbi dina ñaan sous-préfet léegi wax mooy nit ñi ñu voté ñu def seen droit bu ñu paree nag ñu def benn information mën leen a wax ni dem leen ngeen jël defaral na leen ay carte yu bees ñun loolu lañ comprendre lu bureau bi comprendre nañu ko dafa am nit ñi tànn ay nit ñoo xam ne ni même cas bi dafay am ñu leen di dugal ci bureau bi moom métti nañu ñun ñi la ñu xam ñi ngi soxla ñi daal ñoo xam dañ leen
ñëpp dañuy yeb damay ñaan rek dina ko ñaan mooy ñu ànd ak dal ñu lijjanti ko ndax tamit loo ci mën a dégg élection yi jàll amoon na Sam bokkatul mbaar ba waa Sam bëggoon na sa case bureau de vote mais dañu leen a ñaanal ndax même cas moo amoon bi ñu waxee sous-préfet d'accord ndax même cas moo amoon Kébémer mais Kébémer préfet bi dafa amul auto wax na ñëpp voté di jàll képp kuñ tracé sa carte d'identité te yëguluñ la ko na nga voté fa nga daan voté dëgg la bañ xool ñu mën ko apprécier mais élection yi ku nga xam élection ànd si ñun buñ jógee fii dinañ woo sous-préfet dinañ woo préfet ñaan ko ndax bëgguñ leen woo te ñu ba xam cas bi nu mu demee comme que léegi ñun xam nañ demee dinañ wax dinañ def suñu devoir woo préfet woo sous-préfet ñaan leen ne lii moo fa am parce que loolu rek mooy solution amul beneen solution mais su ma sa ñu lijjanti ko ci ak dal waaw baax na buñ leen ko dëngul tamit ñu bàyyi ñi fi war a voté ñu wote ñu xool ñu mën a def ndax élection yi moom jeex na ba pare te ndam am na ba pare te waruñ ko yàq ndax lu ñu mën a def moom fii dañ koy gagné largement waaw waaye nag bàcc yi daa war a gën a feeñ mbaa mais dina feeñ waaw bàcc yi li ngay wax noonu fa nga far noonu foofu laa xam bàcc yi daa war a gën a feeñ ñàkk ko def moo ñu am na ñoo xam ne li problème mooy vote seen droit la man li may ñaan fi may waxee yow nii am na ay nit ñoo xam ne dañoo tëdd hôpital bokk suñu cortège ñu ngi bëgg a dee ngir ñàkk fa am na ñoo xam suñu karawal lañ bokkoon tey jii ña nga te baaxee mënuñoo wax comme ku ci nekk dañ mbiri ne am compréhension rek te li jënd ko ci ak dal buñ ko deful lu bëri dina yàqu kon nañ la ko def ñu ngi lay déglu may nañ la ko ñu ngi lay déglu ñu ngi toog di xaar léegi may nañ la ko ñu ngi déglu waaw ñu ngi toog ba 18 heures ñu ngi toog di leen di xaar inshallah bu soobee armation Mansour est-ce que dégg nga ni seen jàmbat bi ñoom seen moom fi la ñu wootee présidentielle daa léegi ku sa tur nekk ci fii lan moo koy woote parce que nit ñi bureau de vote nit ñi woote seen gars yi jigéen naa la Moussa Diouf mi ay boole barke yàlla ñoom bàyyi daal yi boole yi laa fekk ñu taxaw ko ñoom ñëpp yàgg na ay doom gars yi nañu ko mooy fi ñu war a vote waaye nag pare nga wax nañ vote nekk da nga war a wote wàcce woon naa ko sama banque sax bëggoon ko koo jox ko bëggoon laa naroon laa lebal la mooma waaw kon mbokk yi mi ngi doonu mu mel na nag ay jafe-jafe la ñu amoon fii pour am li nga xam ne moom mën a def li nga xam ne nag moom moo di seen devoir citoyen muy voté mu mel ne nag honorable député Cheikh Thioro Mbacké dafay ñëwoon ngir xool si leen naka la ñuy daal di dundee fii nga xam ne nag moom moo di ci mission bi mu mel ne lenn ci bureau yi ñi ci ëpp voté wuñ loole nag nekk loo xam ne lu leen naqare la loolu waral nag jamono ji ña ngay daal di wax di kaas ci li nga xam ne nag moom moo daal di xew fii nga xam ne nag moom moo di ci mission bi mbokk yi su ngeen ko noonu ci bureau de vote yi nga xam ne nag moo nekk ci mission bi ba ñu ko ci taxawalee yàggul dara moo mel na nag moo jur li nga xam ne nag moom moo di ay jafe-jafe su ngeen ko noonu mu ngi noonu juróom ñaari dem na ñett yi ñoo fi des information bi ñaar na ñëpp information bi ñaar na gis nga wala bi taxaw ni yëpp ñëw fi ko téye ñaar dem ñëw ne ko ñu ngay def Ahmed la leen jël ne ko ñu ngi def mi ngi noonu kon jafe-jafe ji
la ñenn ñi nga xam ne ñu dëkkee fii ci réseau bi di dund mu mel ne nag jafe-jafe la pour ñu daal di voté ndax li nga xam ne nag moom moo di li ñu leen di xamal moo di seen lieu de vote nekkul loo xam ne gis ngeen ko noonu en direct la ci bureau de vote yi nga xam ne moo nekk fii ci réseau bi waaye itam amee li nga xam ne nag moom moo di ay jafe-jafe waaye itam gis nañu réaction bi nga xam ne nag kii di honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal dina ko fi am ginnaaw bi nga xamee ne ñëw na seet si ñi nga xam ne nag moom moo di waa réseau bi gis ngeen ko nee nañu nag lépp ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk fii di naqar lu ni mel nee nañ lépp ci ki nga xam ne nag moom moo di préfet bi la kon nag yooyu rek la ñu daal di xam ne ni li nga xam ne nag jamono ji ñu ngi koy dund du kenn ku dul ki nga xam ne nag moom moo di préfet bu fi nga xam ne nag moom moo di ci réseau bi. gis ngeen ko noonu bureau de vote yi nga xam ne moo nekk fii ci fi nga xam ne nag moom moo di ci réseau bi mel na nag ñoom jafe-jafe la ñu am ngir daal di voté waral ki nga xam ne nag moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñëw fii doon visiter waaye itam di xool boobu de moom moo ko ñu sensé fii ba léegi bureau de vote yi ñu indi ñu bu soobee ba léegi ñun bu soobee la ñuy voté yéen a ngi ci kaw rek. te ay citoyen lañ. war a fal wala fulli il faut que dañuy voté fii ba 18 heures bañuy ci dara parce que Cheikhul Khadim dañuy voté ndax carte yi ne dañ ko sensé kenn waxul kenn leeraluñu ko bu fekkante ne man teel nañ ñoo wax ne seen carte dañ ko sensé faneen ngeen di voté ji kon ñun dañuy dem voté ji foofu. non demandé buñ ko parce que waaw fii lañ voté ñun ñëpp mboolem koo gis fii rek mboolem koo gis fii lañ voté waaw léegi nag looloo tax ñun tamit jéemu ñoo laaj benn renseignement lu may voté élection jot rek ñu ñëw voté baat. non kenn dégg ko ñun suñ ci déggoon dara rek dañuy jaral ñu jóg fu suñu carte nekk ñu dem jëli ko ñëw voté mais kenn dugg ci dara tey jii lañ ko dégg tey ku ñëw ay 8 heures am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne am na ñu jot a voté mais ñi nga xam ne seeni carte dañ koy defal bu soobee ñoom ñoo voté mais ñi nga xam ne al xam nga bu njëkk bi nga xam ne amagul fii ay bureau al azar lañ daan voté mais léegi biñ dañoo fexe ba am fii ay bureau ñi daan voté al azar lépp ñu sensé leen indi seen i numéro bu soobee nga xam ne boobu ba léegi non tàggu nañ ñu ci mais boobu ba léegi fii la ñuy voté xamoon nañ loolu yëgoon nañ loolu mais waaw léegi nag am ñoo xam ne ñi nga xam ñun sensé rek ñooy non ñu xool ñu benn bureau dañu daal léegi du ngeen voté fii léegi ñu ne bu fële maa ngi ak sama carte électeur mi ngi nii waaw dañ la boo demee dañ ne la al azar nga nekk soo demee al azar nii la bu soobee nga nekk di ñu basé loo Daaru Marnaan al azar mais al azar ñu ne déedéet ñu ne moom bu soobee dem naa foofa ba egg ñu ne moom bu soobee ngay voté te sama tur mi ngi fii bu soobee gis nañ am na plateforme bu ñu teg non ñun am na loo xam ne ñun yëguñu ko mais dañ naan fii am na ay car yu bari man di may dem ñetti 508 lañ àndal dem bi ñuy dem mais ñooñu ñëpp ñu bari ñibbi nañu am na ñoo xam ne mën nañu xaar mais am na ñoo xam ne mënuñoo xaar nee na ñun ñu bëgg suñu dimbali fii ba 18 heures daal bëgg nañoo waaw du ñu def seen waa Moussoobe ak waa Mbëbëreen nga ne mënuñoo voté bu ñu war a dara waa Moussoobe léegi ak waa Mbëbëreen nga ne mënuñoo voté bu ñu war a dara te li ñëpp présidentiel fii lañ voté naa fekk lañ def ak bot lañ def xam ne bëgguñu leen réew kenn bëggu leen moo tax ñu def li ñu def kenn bëggu leen
na leen leer na nag na leen leer dañ leen koy wax ñoom ñëpp ñu koy dégg bala ñoo tëj bureau de vote ñëpp dañoo voté parce que xam nañ ne fii nii Pastef moo moom base bi loolu la ñu bañ ndax nit ki ba koy changé bureau de vote am da ko koy wax fii ba 22h fii la ñuy fekk waaw fii ba 22h fii la nit ñi toog dinañ voté vote ba mu normal parce que xam nañ ne base bi ñoo ko moom nit ki boo koy wooteloo di ko changé loo bureau de vote am da ko koy wax mais amul benn avertissement joxuñu ne benn avertissement ay naafeq ay sàcc nga fi ay compi te fii ñun ñoo ko moom. am na ci député boo xam ne dañoo tànn nit ñi leen neexal leen jox xaalis na leen voté leen ñu donc bu ñu jëlee si jeexal bi ñëw lañ daw bu jëlee si jeexal bi ñëw lañ daw daal daal dem seen yoon. ay loolu su ko ñu dëkk ñu bari fi leen dëkk. xam nañ leen bu baax ñàkk jàmm. ñàkk jàmm lañ nekk parce que ñàkk jàmm moo ñu fekk nguur gi moo ñu fekk nguur gi mooy ñàkk jàmm opposition waaw bu ñàkk jàmm rek amul jàmm amul salaam ñàkk jàmm lañ bëgg ñoo doon neexal fii nii li ñu bëgg mooy situation dafa ñu solution ñu voté ak kër bu Souleymane lañ bëgg ñoo bëgg ñu voté lañ bëgg nañu bàyyi ñu woote asalaamaaleykum suñu mbokki journaliste yi suñu doom yi ñu ngi leen di nuyoo di leen ziar lu xew bu soobee fii ren bu leen mu am 20 ans lañ fi dëkk 20 ans dëkkuñu ci benn bés bay nekk Al Azhar ñu ànd ñu ba fii lii ñu def ren ñu ngi koy soog a gis ñun nag ay citoyen lañu duñu ay gan ay citoyen lañu ay sénégalais lañu suñuy carte la ñu yor suñu carte d'identité nationale carte d'identité nationale bi nga xamante ne député moom la ñu yor ñun moom la ñu yor te ñun ñooy population bi tey moom bañuñu ko ba 2 heures du matin parce que suñu droit la ñu ne dañoo fas yéene voté fas yéene ñu leen xulawuñu xeexuñu ŋaayewuñu xam nga lu ñu bëgg voté parce que dañoo fara voté rek dañuy voté bu ëllëgaa bu 6 heures jotee tey ñu mën a xam kan moo kat mais problème yi leen heure bi lañ mais xam nga ne incha allah rabbi seex bi lijjanti na ko seex bi lijjanti na ko waaw kay sëñ bi lijjanti na lépp sëñ bi lijjanti na lépp ñuy sant seen seex Thioro ñun ñu jiital si département Touba honorable suñu seex ñu ngi koy ziar lu bëri réglé na lépp fii li amoon fii réglé nañ ko soobee yàlla na ñëpp di woote ji fii ba ñuy tëj kii ñëpp ñu war a woote ak oto yi war a ñëw incha allah rabbi dinañ ñëw ñu woote sa kàttan suñu borom bisimilah. waaw léegi dañu leen ziar xam nga lii daanaka fu bari ci centre de vote yi Touba moo fi am mais lu mel nii ñu ngi ci waxante autorité yi ne honorable député Serigne Cheikh Thioro moo tax ñu ñëw fi ci centre bi suñ fi jógee fi noonu la ñuy dem Guédé noonu la ñuy dem Mbëbëré noonu la ñuy dem fépp ci centre de vote yi dèjà fii moom centre bi réglé na dèjà fii réglé na ñëpp war a wote ñëpp nañ taxaw réglé nañ loolu ak préfet ak sous préfet ba nga xamante ni si li vote bi dana mën a continuer normalement. mais lan moo est-ce que dem ko yokk parce que demoon nañoo ñibbi lan lay waaw xëy na loolu ay problème erreur la woon rek ay problème erreur la woon boo xamante ni vote bi démarre rek mais loolu lépp réglé nañ ko dèjà kon képp ku bëgg a voté da nga voté normalement na ñëpp taxaw ñu voté waaw ku ñëpp waaw ñëpp ñu ngi leen di woo ñu war a mën a ñëwaat ñi war a woote Mbuso bi ñëpp ñu mën a dikkaat continuer def seen droit civique ndaxte loolu mooy li nga xamante ni nit ki sénégalais bu ne am na droit def ko donc bu fekkee ne da ngaa dem ñu changé sa bureau de vote te amul woon loo xamante ni si lu koy firndeel ñun la nekkul ci war a woote fi loolu mu nekkoon erreur boo xamante ni erreur bu ndaw la rek léegi réglé nañ loolu kon ñëpp mën nañu ko newaat ci activités yi bu vote ci jàmm. non amul problème am na retardement boobu ba léegi mais nag mbir mu ne na ko suñu borom dogale rek waaw mbir mu ne na ko suñu borom dogale kon daal man ñi gën a sensibiliser lépp ndax li jënti na loolu na ñëpp taxawaat ñu jéem a voté normalement mu jeex bu 18 heures kenn ki nga xamante ne ki gagné ñu félicité ko mu salaamaaleykum wa rahmatulah. merci beaucoup. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen siyaar bu baax a baax di sant bu baax a baax suñu Cheikh Thioro bu baax a baax ndax problème bi soo ba léegi ñu ngi ci di daw maanaam fu ne dem nañ fa préfet fépp dem nañ fa mënut a saafara ginnaaw suñu Cheikh Thioro ñëw na lijjanti ñu ngi ko sant bu baax di gërëm di ñaan nag population bi nga xam ne ñëwoon nañ soo ba léegi décoration dem ñibbi ñi leen di ñaan ñoom ñëpp nañ desuwaat xam ne mbir mi réglé na suñu Cheikh Thioro ñëw na réglé na mbir mi réglé na ñëpp ñëw képp koo xam ne am nga droit wote nga wote ndax droit moom kenn ku nekk li sa ak sa yelleef da nga war a xeex ba jot incha allah ñu leen sant bu baax di leen gërëm di ñaanal baax suñu Cheikh Thioro. salaamaaleykum wa rahmatulah. suñu Cheikh Thioro ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi téwér li fi amoon lépp ci lëj-lëj réglé nga ko képp koo xamante ni bu soo bëggee de compté dana la doo watee fii
dimbali leen li yàlla rasul ngeen ñëw wote lépp seen Cheikh Thioro Mbacké réglé na ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah journaliste yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax waaw man maa ngi tëgg côté teenu Maam Cheikh foofu laa dëkkee teen Maam Cheikh bi ngeen di dégg waaw fii laa waroon a wote ndax daaw fii laa war a wote bureau 5 bi ma ñëwee ñu ne ma da ngay dem bi ñu ko xoolee ñu ne ma fii waroo fee wote yaa nga war a wote ji fële demal jëli sa carte d'identité ma dem ñooñu joxewul carte d'identité bi ma delluwaat ndaam ñu ne ma maanaam bu soobee ngay wote ma del si waat jox leen ko ñu ne ma sa tur a ngi fi waaye mënoo fee wote loolu mooy suñu problème nag comme rek la ngeen ñu ko alhamdulilah sant na leen bu baax a baax a baax a baax kon principal information ñu ngeen ko waxoon avant ñuy ñëw. voilà kon mi ngi noonu jafe-jafe yu amoon la fii ci diwaanu Mboussobé honorable député ñëw na jokkoo ak autorité yi daal di nañu saafara problème boobu kon ñu jox kenn ku nga xam ne dafa bokk ci Modap mu daal di sànni ci ay kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi ñu ngi leen di leen ziar ñu ngi fii ci Ndam benn problème bu am boo xam ne ñi nga xam ñoo war a voté danoo ñëw ñu teral leen ne du ngeen voté waaye fi ne honorable député suñu Cheikh Thioro li jënd na ko ña ngi woo ñëpp ñu génn massivement dem voté ji parce que président Diomaye Faye ak PM premier ministre Ousmane Sonko leen ko mën a jàppale ci réew mi mooy ñëpp génn massivement dem voté ji ñu changé Sénégal kon ña ngi woo mag ñi ndaw ñi ak kilifa yi ak sëriñ daara yëpp ñu gën a génn waaye ñu gën a génn dem voté ji parce que fi ñu toll nii actuellement mooy changé Sénégal te duñ ko mën a changé mukk te assemblée nationale am nañ fa majorité écrasante kon ña ngi woo ñëpp ñu génn voté di woo sëriñ daara yëpp ñu génn ci daara yi génn nañ waaye ñu gën a génn dem voté ji xuma département ban mooy des mais département Mbacké moom kenn du ko yóbbul dara incha allahu taala ñun fii ci département Mbacké ànd ak honorable député suñu Cheikh Thioro Mbacké assuré nañ Sénégal kenn duñu ci raw kon ñu ngi woo départementaux yëpp ñu génn dem voté ji ñu mën a changé Sénégal ba ca des rek mooy ñi nga xam ne ñooy borom oto yu ndaw yi ñu mën a jàppale nombre de votants yi ñu génn dem voté ji ndax am na ñoo xam ne dañuy dëkk ci ay quartier mais duñ am ñu leen mën a yóbbu kon ña ngi sàkku ñi nga xam ne ñoom ñoo yor oto yi ñoom ñëpp ñu génn mën a dem yóbbu ñi nga xam ne ñooy voté ñoom mën a dem voté ji ña ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Mbacke. kii nee na def déplacement wax oto yi pour ñëwaat ñu war a ñëw. incha allah jox pour oto yi. maa ngi doon waxaat rek. ah d'accord ñu ngi ko doon leer. waaw jërëjëf Fallou ak ñu ngi woote daal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bu Mbacké département commune bu Touba ñi woo ñëpp ñi nga xamante ni si ñi ngi woon ci centre de vote bi nga xamante ni mooy Mboussobé ñi nga xamante ni dañ leen woon mënuñoo wote ñi woowaat ñëpp kenn ku waroon a woote Mboussobé na delluwaat ci bureau de vote ba mu waroon a wootee ku nekk Guédé ñu wax la loolu na nga toog bañ rek la loolu ndaxte xam na ay erreur réglage rek loolu waaw wax nañ loolu mais loolu réglé nañ ko d'abord ñëpp képp ku bëgg a wote daal war a wote Mboussobé ñu ngi lay waat nga dellu si waat kon kaar yi fi jóge woon yëpp nga xamante dañ leen a yóbboon ñoom Sam Alassar Ndam Alassar la ñu wotee nañ dellu si waat Mboussobé ndax buñ dikkee ñoom ñëpp kenn ko da nga taxaw wote na leen jaral ñu taxaw ba 18h ndax lii day loo xamante ni si day lu war Sénégalais bu ne mu nekk élection bu am solo rawatina fii ci département bu Mbacké kon ñu ngi woon ñëpp kaar yi nga xamante ni jóge woon nañ fii ci centre bi nga xamante ni ñëw nañ fi muy problème boo xamante ni amoon na fi bu ndaw vote bi arrêté woon ñu ngi woon ñëpp nañ ñëw wotewaat ñu nekk ci centre Guédé nañ taxaw xaar bu fekkente ni am nañ problème bu mel ni ñu taxaw diglu bañ ñëw fa rek la lu mel noonu ak fépp centre ci biir dëkk bi ñu leen di woo ñëpp sensibiliser nañ ci loolu ok merci beaucoup voilà kon mbokk yi ñoo ko déggandoo loole rek la daal di xam ne jamono ji jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fii nga xam ne moom moo di ci Mboussobé ci jafe-jafe vote yi kii di honorable député Cheikh Thioro Mbacké lijjantil na leen ko ba nga xam ne nag ñoom képp koo xam ne wax na la fii nga xam ne moom moo di ci Mboussobé fi nga daal di war a voté da nga daal di voté ci jàmm ak salaam waaye itam lu mel noonu ñu ngi koy dégg foofee nga xam ne moom moo di ca Guédé waaye itam bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di Baye Djili Gueye yor massification bu Pastef ma ngay daal di wax ne waa Guédé nañ la ñu xaar bu ko defee bu ñu ñëwee lijjanti leen jafe-jafe yooyu nga xam ne ñu ngi koy daal di am ci li nga xam ne moom moo di seeni bureau de vote mi ngi noonu léegi nañu xaar tuuti bu ko defee ñu dem ci yeneen bureau yi nga xam ne moo nekk fii ci commune bu Touba
ñu ngi dégg nag ñu naan ay jafe-jafe ñi nga xam ne nag foofu ca Guédé am na li nga xam ne moom moo di ay jafe-jafe ñoo xam ne dañoo bëgg a voté ñu ne leen bureau de vote bi nekkul fi nga xam ne rek fi ngeen war a daal di voté kon nag Baye Djily Gueye xamal ne ki nga xam ne ñoom ñoo di waa Guédé nañ leen xaar bu ko defee bu ñëwee ñu lijjanti leen problème bi nga xam ne ñu ngi koy daal di dund bi nga xamee ne réglé nañu yi nga xam ne moo nekk fii ci Misso bi mbokk yi léegi nañu wéyal ànd ak yéen dem fa nga xam ne moom moo di dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Guédé bu ñu jógee fii ci Misso bi mbokk yi mi ngi noonu léegi nañu xaar tuuti honorable député réglé na jafe-jafe yi nga xam ne am na fii ci bureau de vote yi nga xam ne nag moo nekk fii ci Misso bi kon nag léegi dañuy àndaat ak moom dem xooli yeneen li nga xam ne rek moom moo di bureau bi ginnaaw ba mu voté foofee ca Kër Baylaat ñu noonu nañu xaar tuuti honorable député Cheikh Thioro Mbacké départ ñu ànd ak moom xooliwaat yeneen bureau de vote yi ginnaaw ba ñu jógee fa nga xam ne moom moo di ca université bu Cheikh Ahmadou Bamba bokk ci bureau de vote yi nga xam ne nag ñoo gën a mag ci commune bu Touba kon nag oto boobee ci la ki nga xam ne nag moom mooy honorable député Cheikh Thioro Mbacké nekk ginnaaw ba mu réglé les jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu dëkkee fii ci Misso bi am nañu ko ci seen i bureau de vote ah. mi ngi noonu nañu xaar tuuti heure bu baax bi jot na de moom xam naa ne wow ñoo ngi fii ba tey ci bureau de vote yi nga xam ne moo nekk fii ci Misso bi ginnaaw jafe-jafe yi ñu amoon ci li nga xam ne nag moom moo di seen bureau de vote waral ki nga xam ne nag moom moo di coordonnateur bu Pastef bu Touba ñëw fii doon xool li nga xam ne nag lan mooy jafe-jafe askan wi nga xam ne nag ñu yeewu fii ci Misso bi lan moo waraloon ñu am jafe-jafe li nga xam ne nag moom moo di seen bureau de vote yi xiif moom mooy centre de wax Misso benn nag liñ fi nemmeekoon di bu ñu xëyee moom mooy leneen ak centre la boo xam ne ñun dañ na mel ne ñoo confirmé mi ngi noonu en direct la ci bés 221 SD oto boobu ci sunu kanam ci la honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk ginnaaw jafe-jafe yoo xam ne bureau de vote yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Misso bi amoon nañu ko mudi ci seen li nga xam ne nag moom moo di centre de vote yi loolee waral nag moom honorable député ba mu jógee fa nga xam ne nag moom moo di ci bureau de vote am jaar fa nga xam ne nag moom moo di bureau de vote yi nekk foofee ca Ndindi waaye itam ba mu fa jógee dem fa nga xam ne nag moom moo di ca université bu Cheikh Ahmadou Bamba ci bureau de vote yi nga xam ne fa la daal di nekk waaye itam ñu jot ci ab xibaar ci diggante bi ñuy wax ne bureau de vote yi nga xam ne moo nekkoon fii ci Misso bi jamono ji fii ñu nekk nii amoon na li nga xam ne moom moo di ay jafe-jafe ci seen bureau de vote waral ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké sol daal la waaye atam ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nitam daal di dem vote ji. wote naa moom kontaan naa moom woot nañu ñëpp woot nañu ko wote macha allah. gis ngeen ko noonu mu mel ne nag jafe-jafe yi laataa ñu jógee fii saafarawu na ndax ñi nga xam ne amoon nañu jafe-jafe voté jamono ji ñenn nit ñi ñi ngi voté ba daal di génn dem li nga xam ne nag moom moo di seeni kër waaye itam bu ko defee mën a def yëfi njóobeen xëylu ndax dafa taroon lool ci ñu voté ndax dañ leen a wax ne Al Azhar ngeen di war a voté seen bureau de vote fa la nekk buñ fa demee ñu ne leen kat yéen a nga war a voté fa nga xam ne moom moo di ca Misso bi loolee nag mu nekk
loolu waaye loo xool de waaw déedéet loo xool de non waay gis ngeen ko noonu nañu xaar tuuti nag bu ko defee ñu fas yéene dem ca bureau de vote ya nga xam ne moo nekk foofee ca Guédé ndax doon nañu dégg ñu ne ay jafe-jafe yu mel ne yi nga xam ne moo xew fii ci Mousso bi ñenn ñi am li nga xam ne nag moom moo di jafe-jafe ci seen bureau de vote mu mel na nag l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké fas yéene fa dem bu jógee fi nga xam ne moom moo di ca Mousso bi xool lan mooy problème mu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Guédé mbokk yi. mi ngi noonu oto boobu ci sunu kanam ci la Cheikh Thioro Mbacké di tête de liste bu département bu Mbacké waaye itam ndekk fii tête de liste bu gi nga xam ne nag moom moo di Pastef fàttali leen ne ba tey moom Cheikh Thioro Mbacké voté na ba noppi fa mu voté nag du fenn fu fa nga xam ne moom moo di bureau de vote yi nekk foofee ca Kër Baylaat waaye itam ba mu fa jógee taxul mu toog jug na di wër li nga xam ne moom moo di bureau de vote yi nekk fii ci commune bu Touba waaye itam dem na foofee nga xam ne ca Ndindi gamu daal di yeewoo waaye itam xool la nga xam ne moom moo di bureau de vote ya mu mel ne foofee lépp goog nga li nga xam ne nag moom mooy vote ba ma ngay jàll normal bu ñu jógee foofee tamit dem nañu ca université bu Cheikh Ahmadou Bamba mu mel na nag foofee tamit nit ña ña ngay voté massivement waaye itam amuñu benn jafe-jafe ci li nga xam ne moom moo di seen bureau de vote yi waaye itam fii ci Mousso bi mu mel ne amoon na li nga xam ne nag moom moo di ay jafe-jafe waaye bopp Cheikh Thioro yegsee fi nga xam ne moom moo di ci Mousso bi ba ñu ko expliqué moom daal dinay réagir ba nga xam ne nag jamono ji ñi amoon jafe-jafe vote ci seen bureau de vote jamono ji nag am na ñoo xam ne voté nañu ba daal di génn. xiif naa naan de ma ne ko xiif naa naan de la illa mi ngi noonu léegi nañu xaar tuuti bu ko defee ñu dem fa nga xam ne moom moo di ca Guédé xool bureau de vote ya ndax lépp ma ngay jaar yoon ndax sànq ñu ngi jot ay information ñuy wax ne am na ci ñoo xam ne am nañu jafe-jafe ci li nga xam ne nag moom moo di seen bureau de vote waaye yi nga xam ne amoon na fii ci Mousso bi jamono ji réglé nañu ko ginnaaw bi ñu àndee ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké daal di fi ñëw. waay sallahu yoon saay nga mer sama njàmbaar ci yow na ma wekk ko dootuma wiiri wiiri jaari ndaare di mi ngi noonu oto boobu ci sunu kanam ci la Cheikh Thioro Mbacké daal di xam na ko waaw mu ne mi ngi leer ne nit ñaa ngi voté mi ngi xamal ne jamono ji nit ñi nga xam ne amoon nañu jafe-jafe vote ci seen bureau jamono ji nag ñenn ñi voté nañu ba génn dem ca la nga xam ne nag moom di seen kër fas yéene ceebu defi fi njóobeen mar de moom def naa ko moom anamu ana jaagat ndox Fale na jaaw ndox waay Fale ndox waay ndox jàpp ci rek boo ñëwee ma jox la mi ngi noonu léegi nañu xaar tuuti ñu fas yéene départ fii dem fa nga xam ne moom moo di ca Guédé xool ba xam seen jafe-jafe yi ñu amoon ci seen bureau de vote yi ndax saafarawu na waaye fàttali leen ba tey yi nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fii ci Mousso bi Cheikh Thioro Mbacké ñëw na fi lijjanti mbir mu ni mel ba tax jamono ji am na ci ñoo xam ne ñi ngi voté ñenn ñi voté nañu bay génn li nga xam ne nag moom moo di seen i kër
léegi ma jël ma wax ci ñàkk wote bi ñëwal am ñoo ngi fii ci miso bi mbokk yi ànd fekk honorable député Cheikh Thioro Mbacké muy visiter li nga xam ne moom moo di bureau yi waaye itam di xool jafe-jafe yan la ñu daal di am anam Fall jafe-jafe Fall ana ndox mi boog mooy tête de liste bu kii Jàmma Njari Takku Wallu si Muudu Baara Dooli si Muudu Mbàkke Baara Dooli mu mel na tamit moom ñëw na ci li nga xam ne moom di bureau de vote yi nekk fii ci miso bi di xool li nga xam ne nag moom di jafe-jafe yi fi amoon waaye mel na ne Cheikh Thioro Mbacké def ko fi daal di jiitu ba régler lenn ci jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fi ba tax nit ñi jamono ji ñu ngi dugg ci li nga xam ne nag moom di bureau de vote di voté di génn waaye itam dem defi li nga xam ne nag moom di yëfi njóobeen mbokk yi waaw kay soxna si may ma dox waay am mi ngi noonu 100 francs la 100 francs joxal kee benn mi ngi noonu fàttali leen ne ba tey Serigne Moudou Mbacké Bara Dolly mi ngi fii ci bureau de vote yi nga xam ne moo nekk ci miso bi waaye itam te su fekk ki nga xam ne moom mooy honorable député Cheikh Thioro Mbacké ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fi ñenn ñi mënuñoo voté li nga xam ne nag moom moo di seen bureau de vote yi centre de vote yi nga xam ne moo nekk ci miso bi fàttali leen ne ba tey ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké waaye itam di leen fàttali ne ki nga xam ne moom moo di Serigne Moudou Mbacké Bara Dolly di tête de liste bu département de Mbacké Takku Wallu moo ngi fii ci nga xam ne tamit moom moo di ci miso bi di visiter li nga xam ne moom moo di bureau de vote yi Cheikh Thioro looy xaar yow it nañu dem fu dañoo war a ceebu heure bu baax bi jot na ah ma ne heure bu baax bi jot na yàlla xam na ne damaa cap waaw ma cap nga am àll yow waaye sëñ bi xooluma ko mi ngi noonu nañu wéyal ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké fii ci monsieur bi yow looy ree yow ah waaw alhamdulilah mu ne lépp réglé wu na Moudou Mbaye yow looy ree dañoo war a ceebu de heure bi dafa jot waaw du question de bëgg lekk de boo xiifee xiif la 14h37 boo nekkoon danaa lekk de ma ne ko lekk moom danaa ko def heure bu baax bee jot wow mi ngi noonu mi ngi noonu léegi
fàttali leen de si tête de liste bu takku wàllu tamit mi ngi fii di Serigne Modou Mbacké Bara Dolly di tête de liste bu takku wàllu fii ci département bu Mbacké mbokk yi. fàttali leen ne ba tey Serigne Modou Mbacké Bara Dolly di tête de liste takku wàllu fii ci département bu Mbacké mi ngi ci bureau de vote yi nga xam ne moo nekk fii ci Messo bi waaye itam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Thioro Mbacké itam mi ngi fii nga xam ne moom moo di ci bureau de vote yi nga xam ne moo nekk ci Messo bi ginnaaw jafe-jafe yoo xam ne leen ci nit ñi amoon nañu ko nii noonu léegi nañu wéyal no waaji añ bi ma añ bi ma wax waaw jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz 221 Buzz 221 HD kon tey ñu ngi fii nga xam ne moo di ci bureau de vote yi nekk fii nga xam ne moo di ci Touba Mboussobé fii nag bi ñu fi ñëwee ñu fay nemeeku loo xam ne lu doy waar la askan wi génn di ñaxtu waaye itam di mettitlu li nga xam ne daan nay am parce que ñoom dañoo ñëw ñu leen fii mu leen fee wote waaye ñoom ñu bàyyi dem fa nga xam ne fa lañ wax ne fa lañ daal di mën a wote ñu baagante dem ak a dikk mënuñoo wote ñoom nag ñu siisu taxaw fii ne ñoom dañ fi jóge dañuy wote waaye dañ fi ñëwee nag ànd ak ki nga xam ne moo di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké nag moom daal nay régler situation bi yëpp ba instant bi jamono ji kon mbir mi daan na yemb ba jamono ji askan wi ñu ngi wotewaat normal loolu nag nekk loo xam ne benn problème la boo xam ne amoon na fii nga xam ne moo di ci Touba Mboussobé ginnaaw bureau de vote yi nga xam ne ñu ngi koy wër boobu ak léegi di ànd ak yéen ci Buzz 221 asda gis ngeen li nga xam ne actuellement daat nay am fii nga xam ne moo di daan Touba kon nag askan wi sax dañoo génn tey ji di amal li nga xam ne moo di ay wat ndax fii nii dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw buñ leen waxee ne mu ngi leen woote dañoo dem baagante moom moo tax ñu ñibbiwaat seen kër moo tax mujj ñoo woote waaye ki nga xam ne moo di honorable moom mi ngi woo ñi nga xam ne ñoo ñibbi ñooñu kon ba ñu mën a ñëwaat fii amal li nga xam moo di seen wat waaw kon mbokk internet yi wala di ànd ak ñun ci li nga xam ne moo di bureau de vote yi xaaral ma jot leen sama naataango bi nga xam ne daa bëgg ceeb lool mu mooy li nga xam ne moo di intervention bi am. voilà kon mbokk yi mi ngi noonu nu nga joxatee yow Cheikh Assane Diop man santuma Ndiaye de Mbaye laa sant Mbaye laa sant gis nga ko mi ngi noonu léegi fàttali leen ne tey ñu ngi ci bureau de vote yi nga xam ne moo nekk fii ci Messo bi waaye itam ki nga xam ne moom moo di préfet bi mel na ne mi ngi fi de waaw léegi nañu wéyal waaye itam fas yéene leen a duggal ci li nga xam ne moom moo di bureau de vote yi nekk ci commune bu Touba saa yow barke non waaye yow ni ma la yow sànq yor nga power bank tuuti laa la may tuuti waaw li ma nar a da ngeen a neex rek da ngeen a neex rek bu ma yoroon power bank bu mag ngeen mën a wax sama power bank bu mag dama koy bañ ñox dama ko bàyyi fee jël bii jël bu ndaw bi moom laa jox ñoom Fallou ko yor moo ngi nii nga mën a waa léegi indi sama yow indi fedigo sax dañuy jox da nga nekk fii di wax say wax yi ñàkk fayda yi ay ma wax mi ngi noonu léegi nañu wéyal saa nañu wéyal ñu ngi fii ci bureau de vote yu Messo bi waaye itam fàttali leen ne añ jot na nag ñenn ñi ñu ngi dem de ñenn ñi ngi añi waaw heure bu baax bi daal jot na jamono ji xewlu ci ceeb bi
14h tegal na ay simi kon nag faaw ñu xewlu waaw gën a amaat force waaye itam fàttali leen ba tey honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak itam ki nga xam ne Serigne Modou Mbacké Bara Dolly di tête de liste Takku Wallu ñoom ñi ngi fii nga xam ne ñooy bureau de vote yi nekk fii ci meso bi waaye itam di xool jafe-jafe yi nga xam ne nag ñoom amoon nañu ko ci seen biir yi noonu ñëw rek am ñëwal bopp ñëwal waxal loon ne kon gars yi xam naa dañuy xaj ci karmal daal di dem ci yeneen biir jërëjëf gars yi kon à tout à l'heure ñu dellu si waat ci liggéey bi thank you very much wari mojj mi noonu non non sànq de benn femme moo ñu ko jaay foofu sonn naa nag sonn naa de résultat yi moom xaar leen ko fii bu 17h jotee danañ leen toppal bureau yi nekk fii ci commune bu Touba xoolal leen ko waaye itam wan leen kan moo mane fii nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké mbokk yi opposition lay doon wala ñi nga xam ne ñoo fare ci li nga xam ne moo di pouvoir bi mu di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba di njiital coalition bii di jàmm ak njariñ ba xam danañu daal di am fi nga xam ne moom moo di ci Mbacké fii ci département bu Mbacké danañu fi am li nga xam ne nag moom moo di ay député ba xam danañu cohabitation dana am déet xool ba xam opposition bi ñooy am li nga xam ne moom moo di majorité ca pencu ndawi réew ma wa ilaa yi nga xam ne moom moo di gouvernement bi waaye itam kii di Ousmane Sonko jiite ko waaye itam nekk li nga xam ne moom moo di seen tête de liste mooy am li nga xam ne nag moom moo di majorité fu fii ci pencu ndawi réew ma waaye itam fàttali leen ne Ousmane Sonko nee na bokk na ci yi nga xam ne danañu ko njëkk a def ci assemblée nationale muy taxawal li nga xam ne moom moo di haute cour de justice fa seene atte ñi nga xam ne lu bal na réew mi waaye itam def fi ay njaaxum yoo xam ne yu fës la yoo xam ne sénégalais yi gisal nañu ko seen bopp ci seen i gët léegi nañu wéyal ñu xaar tuuti wan leen ko li nga xam ne moo fi daal di xew waaw kilifa gi ñu ziar waaw naka ma saay xame naa wóor na xame naa rek xame naa wax nga dëgg ñu ngi noonu léegi nañu wéyal ñu ngi fi nga xam ne mu mel ne yeneen i candidat ñu fi ñëw de di xool si bureau de vote yi xool ba xam nu muy tegoo fii xanaa jàmm ak njëriñ waa kii la waa kër Sëñ Karim yi ñoo fi ñëw ñoo nga ne di xool seen bureau de vote yi kenn di wàcc de ca la bokk waa kër Sëñ Karim yi Sëñ Karim nga moo mel ne moom moo wàcc noonu Sëñ Karim ñëw na boo nga nële sol lu vert li ñëw na ci li nga xam ne moom moo di bureau de vote yi nekk fii ci meso bi waaye itam fu séenee xool li nga xam ne moom fa daal di xew ba xam nit ñi ñi ngi voté normal kan ci kan la Abdou Karim ma nga ne ak sëñ Modou Mbacké Bara ñun xamu fañ ñu pine mën ñoo dem si Modou Mbacké Bara Dolly moo taxaw ne sax yër bu wert sëñ Modou Mbacké Bara trois têtes de liste waaw trois têtes de liste ñoo fi daje Cheikh Thioro Mbacké Modou Mbacké Bara Dolly di tête de liste Takku Wallu waaye itam ki nga xam ne
moom moo di tête de liste bu département de Mbacké Serigne Abdou Karim Mbacké di coalition bii di troisième fois alternative yaakaar naa suma jumu coalition Kiiraay ak Natangué waaye itam seen tête de liste nationale di kii nga xam ne moom moo di Birima Mangara moom tamit ñëw na fii nga xam ne moom moo di ci bureau de vote yi nekk fii ci Mbosso bi mbokk yi ñetti tête de liste ñoo fi daje Takku Wallu Pastef les Patriotes waaye itam Kiiraay ak Natangué nga xam ne seen tête de liste di ki nga xam ne nag moom moo di ne na ko sallaaw yan saay nga mer sama njàmbaar ci yow na ma we ko bu 17h jotee jàpp 19h jàpp 18h ñaa leen dana bëri ñu mer de waaye itam dana bëri ñu kontaan de waaw ñenn ñi danañ mer ñenn ñi danañ kontaan xaw ma nag fan lay féete ko fan lay féete dees na ko xam bu 18h danañu xam ñi bëgg waaye itam danañu xam ñi nga xam ne dañuy daal di mer mbokk yi dañ leen jox résultat yi wan leen ko ngeen koy gis en temps réel waaw ñeen ñi mën a xam kenn ku ne bureau de vote am lan la fa daal di am mbokk yi kalimatullahi hiya al-ulya